لا إله إلا الله لا إله إلا الله أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شر وسنا أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شر وسنا قد أبدو في البر والبحر وفي أسر والجر مع الهاجر وفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائق مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماح الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مسارعة على الذي أعطيته مدادي متمن مع صفا ودادي. ñoo ngi yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Abdourahmane moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma di xalifaam di sa doom di sa wëllëre di lépp ci yow Serigne bi nee na xolam sedd na guyu yaakaaram itam dolliku na mu ngi dollee sant yàlla bu baax a baax a baax di sant Cheikhuna Ahmadul Khadim ci taxawaay bii nga xam ne moom la la fekkee te naka jekkit ci lool rekk la la xam tànki tayam yi nag ànd ak ay jëwriñam ànd ak magi taalibe yi ngir ñëw fii fekk si leen fi muy lu mu yàkkamti woon di loo xam ne itam du ci doyal mukk ndax li leen boole yéen ñaar nee na lu yàgg la ndax nee na sëriñ Mouhamadul Moustapha moo boole woon sëriñ Cheikh Mbacké sëriñ Cheikh Amadou Mbacké waajuram ak sëriñ Abdul Xaadir sa waajur boole goo xam ne taxawe woon nañ ko taxawaay bu rafet sëriñ Cheikh Mbacké day sëriñ bi nee na dara mënta tax mu daan daggub tukkeem lu dul ngan gi ko sëñ Abdou Khadir di gan si soxna Fatma mi waajuram wàcc na liggéey fekk sëñ Cheikh ci tukki daa àggalib tukkeem ba mu jeex mu door a wàññi ko waaye nee na waxtu wuñ ko masaan wax ne sëñ Abdou Khadir bis sàngam la lay gana si nee na lu mu ko fekk da koy bàyyi ñu doon kenn ñoo xam ne duñu woon ñaar am na lu baatine sax lu ci xew loo xam ne ci waajtaayu sëriñ Cheikh sëñ Abdou Khadir daf koo seet si wax ko loo xam ne bariwut ñu mu koy wax ndax da koo seet si fekk sëñ Cheikh ni mu daan def rek saa yu xëyee suba teel dañuy tàngal ataaya bi mu ñëwee dafa fekk sëñ Cheikh di tàngal ataaya sëñ Abdou Khadir da ko wax ne yëg nañ waajtaay wi waaye fan yu mënees na koo yokk loolu bariwut ñu ko sëñ Abdou Khadir di wax waaye sëriñ Cheikh Mbacké na mu mel rek dafa xelib kaas jox ko na ko waaye suñ ko yokkee day jeexaat rek loolu ko tontu loolu nag lu biire la loo xam ne bariwut ñaar ñum dox waaye dox na seen diggante ñoom ñaar nee na loolee nag lay sàmm ndax nee na sa waajuram sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké dafa wax ci benn discours bu mu doon def ne fa inna alal xalafi an yasuuna asara salafi ko wuutu ku ne la la war mooy ñoŋal jeexiti ka nga wuutu nee na moom nag li ma wuutu mooy lépp loo xam ne Serigne Cheikh tegoon na ko fenn lépp loo xam ne Serigne Cheikh jàppoon na ko wala lépp loo xam ne Serigne Cheikh jëmbatoon na ko moom da ko war a suuxat ba mu màgg law ba ñëpp mën caa jariñu nee na fii mu leen fekk nag du lu ko bett ci yéen ndax xam ne ni nii rek ngeen mën a mel te it yoonu murit sëriñ bi nee na lii rek fu mu àgg fu ne lee ko fa àggale mooy dem ci àll ba dagg fa lu yaatu fas yéene faa liggéeyal sëriñ bi te nee na loolu ngeen nisar fii moom ngeen naal fii rawatina itam ni ngeen ko tuddee mooy xesnul abraril hudaat an makaay idil fujaaril buxaat kon barabub kaaraange la
boo xam ne mi ngi lay ñaan rek nga ñaan ci te wóor na ko ne li nga fi ñaan loo fi ñaan lu ne suñ borom dana ko def mooy réew mi suñ borom def fi jàmm suñ borom wàcce fi xéewal ndax xéewal yaa ngi ñëw waaye nag xéewal yi nag buy ñëw daa war a fekk nag jàmm am fi ndax mooy tax ñu mën koo jariñoo ndax Serigne Moussa kat daa waxoon ne mosandi leen te xam ne lii aw ban la mbana gi laa la guñ ko junni ñay la nee na junni ñay nag mbana guñ ko sóor bala ko sëriñ bee teg daa fekk jàmm am te ñu yéenante ko nee na loolu nag yaakaar na ko fii ndax xam na ne am na fi nee na xolam sedd na guyu nag teraanga yi moom wax dëgg yàlla dara desu ci lépp mat na ñi ngi ko doon defloo itam def nañ ko ak yéene def nañ ko akub yar def nañ ko ak i teggin nee na daal xolam sedd na sedd goo xam ne li mu bëggoon a wax lépp mënu koo wax waaye nag yow xam nga lépp ndax seen diggante du tey démb la woon kon nag mi ngi lay ñaanal yàlla itam liggéey bii nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci sa loxo te ngay kenn ci sëriñ bi te loolu tàmbalee wut ci moom ci ay magam la tàmbalee woon wala ci ay waajuram ba agsi ci yéen li nga xam ne moom la ci sëriñ bi bëgg yàlla na la ci sun borom defal lu ko we sa njort te nee na loolu day am na ci yaakaar lool ndax doxe nga ko waxe nga ko te mate nga ko itam ndax ñoom waa kër sëriñ Tuubaa kat wóor na ko ne duñu tànn ku ko matut tey duñ fi teg kuñ fi wërta teg kon kuñ fi teg ku ne mate nga ko te it war nañ la ko jox sëriñ Modou Moussa bi nga xamee ne sëriñ baa nga gànnaar sëriñ Modou Moussa ak sëriñ Fallou dañ ko fekk gànnaar waaye bi ñu demee ba war a ñibb si sëñ Modou dafa réer te réer ga moo ko teg boppam moo ko ca jublu ba ko sëñ bi wërloo ba indi ko laaj ko ne ko lu tax nga def lii mu ne ko dama laa ñëwoon dama la fee bëggut a bàyyi mu ne ko yaakaaroon naa ko waaye nee na loolu it moo ko dal ci yéen bu sañoon dafiy nekk ak yéen nee na kon nag gërëm na bu baax sant na cant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amut fu mu yem. sëriñ bi mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na mi ngi delloowaat ab nuyoo sëriñ Abdourahmane Mbacké. nee na ak nag mbooleem bokk yi nga àndal yëpp tan di say rak ak ay taalibeem. nee na bàyyiwu ci kenn. nee na kaddu yi nag daa ànd ak mbégte lool. ndax nee na kat fii de sori na ci yow. nee na sori gi it daa ànd ak mu ñewent la ci lool. nee na ñëw gi yëg na ne moom metti na ci moom. rawatina nag yow mii nga xam ne yaa jóg déplacé wu. te fa nga jóge nag sori na buñ jàpp ne Touba rek la jóge Ndakaaru nga jóge ba fii. na nga yëg ne daal fépp foo xam ne xol bu sedd ma nga fay àgg rek àgg na fa. nee na li muy ñaan. nee na yow moom sa pësteef ci sëñ Touba dara da ko cee umput. nee na it àdduna sépp it xam nañ ko di la ko seereel. xam nañ ne sa xol bépp Serigne Touba ci fees. kon dañuy ñaan ci barkeb Serigne Touba. ci ni nga xam ne noonu lañ la ko yéenee. yàlla nga am ngërëmul sëñ Touba. nee na sa jataay bii yàlla na yàgg lool. ba li nga bëgg a liggéeyal sa wayjur wa. lépp na nga ko àggale. ba la Cheikh Abdoul Ahad sa maam ji daan wax. naan defatuma fi dara. ndax li ma bëggoon a def lépp def naa ko. nee na yàlla nga àgg foofa. nee na nag lii muy wax ñëpp la ko yéene. du moom dong. nee na mboolem ku bokk ci Serigne Touba. koo bokkal sëñ Touba. yéene na la lii. ndax sab xol. ak sab taxawaay. ak nag sa nangoo topp say kilifa. ndax sa ñaari kilifa yi jëkk a wuutu Serigne Cheikh. muy Serigne Mbacké Soxna Lo. ak Cheikh Abdoul Fatah. Serigne Mbacké moom sa digg ak moom ñëpp dañ koo xam. lu mu mas a def rek. yaa cay jiitu. ba làq ngërëmam. kon sa jataay bii. jataayum ngërëm la. kon daal ñi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo di ko jaarale ci yow. di nuyu Serigne Omar mii di sarak. nee na léegi la koy tooñ rek di fàttaliku Serigne Aliou. ndax diggam ak moom. nee na waxtu wu ne am xelam day ne ci moom. te loolu lépp. diggante Serigne Cheikh ak Cheikh Abdou Khadir rek ko waral. di nuyu Serigne Pape Fall mii di sab taalibe.
di ko jëf sant nag ci jëf ji mu jëfal sëñ Tuubaa bu yàggut muy jëf joo xam ne ñëpp ñoo ci war a roy ndax alal kat daa taq ci ab xol bu ko neexoon jëme alalam faneen waaye nag nee na nga rafet ci njort te xam ne sëñ Tuubaa moo la dimbaleel boppam rek ndax waxoon na Cheikh Issa Diène na ko alali dongo yi dee leen xool fi ngeen koy dugal ndax nit kat fu alalam jëm xol ba da koy topp kon man ngaa rafet njort bu baax a baax sëriñ Abdou nee na ñi ngi sant bu baax ndax jataay bii lépp day sëñ Tuubaa te boo xasee tudd nag sëñ Tuubaa lépp tàbbi ci biir waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha diggam ak Cheikh Abdoul Khadir fan yii rek nee na la koy fàttali ci jàkkay Serigne Cheikh Abdou Gaynde Fatma ja ndax doomi sëñ Tuubaa yi nee na moom ñim ci miin ak ñi nga xam ne fekkewu ci ñoom lu bari ku ci gën a bëgg ci ñoom ñooñu sëñ Moudou Moustapha doo ko mën a xàmmee boo doon natt rek doomi sëñ Tuubaa yi seenug cofeel ci sëñ Moudou Moustapha nee na mënu koo xam waaye nag damaa jàpp ne sëñ Abdou Khadir da cee jiitu ndax bari na ku masaa juddu këram bu ko fàttewut rek bu dee taalibe dana ab taaw daal Moudou Moustapha rek la war a tudd bëggoon ko lool daana wax ne sëñ Moudou Moustapha ci ak njëlbeenam da daan sëqal kawar gi ngir murite ga muy njañ lii ñuy dégg rek kuñ ko tudde ñaan ko njañ waaye nee na sëñ Tuubaa ko tere na ko yow kat na nga xam ne sunna lan la tànnal sëñ Abdou Khadir nag da daan wax naan loolee mu waxoon sëñ Moudou Moustapha man mii di Abdou Khadir tàbbiwaale naa ci biir bëggoon ko nag lool ba bëgg gi àgg ci ëpp waxtu wu ne muy waxtaane sëñ Moudou Moustapha sëñ Abdou Khadir it amoon ci moom yéene ni mu ko defee nag ci waa kër sëñ Tuubaa ñëpp fee mu dëkk fa mu njëkk a dëkk ci Gédé sëriñ Moudou Moustapha moo ko defar ba mu àgg ñaanoon na sax sëñ Mbàkke Buso ne ko damaa bëgg nga jox ma sëñ Abdou Khadir ma yóbbu ko ci tund yi fenn boole koog taalibe ya kon daal sëñ Moudou Moustapha wàccoo naag njabootu sëñ Tuubaa gépp Cheikh Abdou Lahad noonu la ko defal ci kàbbu sëñ Saliou boo demee Xabbaan moom daal njabootu sëñ Tuubaa gépp noonu la leen taxawoo moo tax nag ñoom it ñu delloo ko bëgg ko lool Cheikh Abdou Lahad moom da daan wax ne sama doxin daal sëñ Moudou Moustapha rek laa ciy roy Serigne Souhaïbou dégg naa ci aw làmmiñam tabax boobee mu doon tabaxal sëñ Abdou Khadir ci mujj gi booba ci laa dégg muy nettali mu ne aw tabaxin day sëñ Moudou Moustapha laa ciy roy ndax booba jamono ji melagut nii da daan wax tabax bi ni muy nekk ci digg kees gi ak ni ko kees yi wëree sama tabax bi sax bi ma toogee ci mbaar mi ci ginnaaw damay wax ne ku fi dugg rek sam xel dana dem kër sëñ Souhaïbou loolu ab yar moo koy def ci doomu aadama te loolu ci làmmiñu sëñ Souhaïbou laa ko nammoo kon ñoom foofu lañ nekkoon ci sëñ Moudou Moustapha yàlla def na diggam ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yaakaar naa nag Serigne Cheikh fi mu àggoon ak sëñ Abdou Khadir doomi sëñ Touba yëpp la fonkoon waaye nag fi mu àgg ak sëñ Abdou Khadir jot naa àggu fa kenn ndax dégg naa ci sëñ Saliou mu sëñ Moudou Moustapha mu nettali ci loo xam ne booba man ak sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir ak sëñ Fallou moom sëñ Souhaïbou ñoo ko fekkee ak ñeneen ci fonk goo xam ne Serigne Cheikh fonkoon na ko sëñ Abdou Khadir ba àgg ci loo xam ne neexut a wax ci ab rajo sëñ Abdourahmane nag li may junj xam na ko xam na lépp xam na diggante sëñ Cheikh ak sëñ Abdou Khadir mboolem jàllabi yi sëñ Abdou Khadir daan sol ndax booba jamono melagut nii booba sëñ Cheikh rek a fi daan tukki daanaka waaye ay wëli si jàllabi la daan andi tabax bee sëñ Abdou Khadir tabax ca këram booba ci ab tabaxub 2 pièces bu ndaw la dëkkoon sëñ Cheikh a defar plan bi andi ka koy tabax
kon seen diggante ñoom ñaar lu yàgg la. sëñ Abdou Khadir saa yu masaa dem Dakar diirub sëriñ Cheikh di fa ne musta dal fenn furut kër sëñ Cheikh ni ko sëñ Bass ñaan mi waxe léegi noonu rek la demee. sëriñ Cheikh it fomb na ab tukkeem ngir sëriñ Abdou Khadir sëriñ Abdou Omar mi xam na néeg sëñ ba néeg sëñ Abdou Khadir ba kon loolu daanaka mënoon nañoo yendu ci seen diggante ci luñ ci mën a wax ci loo xam ne moom àdduna bépp ko xam ci fonk gu ko sëñ Cheikh fonk ak doyloo gu ko sëñ Abdou Khadir doyloo moo dem nag ba andi digganteem ak sëñ Mbacke Soxna Lo maa ngi koy nettali keroog ba may ñëw fii bi may tolloo kër gi may fàttaliwaat loo xam ne Serigne Salihu moom sëñ ambassadeur moo ma ko nettali woon sëñ Mbacke sax ba ma ko njëkkee gis tudd na ma loola waaye la ci sëñ Salihu nettali daa wax ne sëñ Mbacke da ko ne sëñ Abdou Khadir kat dafay bëgg a ñëw waaye damaa wax ne ma yoon wa Cheikh Moustapha daan jaar moom laa bëgg ñu xalaatal ma ko sëñ Mbacke di ko defaral ab tabax far sëñ Abdou Khadir jóge fi ci diggante bi sëñ Mbacke nag wax sëñ Saal na ko lu ma musta dal moo ma dal ci dem ak sëñ Abdou Khadir gi mooy jooy ku fi jóge ne ko damaa dem sax ba wéet di yedd sama bopp ndax sëriñ Cheikh mii sama waajur kat jooyu ma ko waaye yéene ji ma amoon sëñ Abdou Khadir damaa bëggoon bu tabax bi àggee ma woote nag képp koo xam ne maay sa jëwriñ ci yoon wi ci réew mi ma fab lépp teg ko ci loxol sëñ Abdou Khadir te loolu mosuma koo def na ko sama yéene jooju àggut nag moo ma naqari kon loolu moo andi suñ digganteem ak sëñ Abdourahmane sëñ Abdourahmane mii nag nee na mu bëgg a seeral ak cantam ci moom nee na ni ma ko bëgg a sante sama làmmiñ lott na ci wax ko ndax kàddu yi rafetal rek du kàddu yi rafetal waaye nag day jëf joo xam ne daa dox suñu diggante ndax day mel ne cofeel gu sëñ Cheikh amoon ci sëñ Abdou Khadir sëñ Abdourahmane mii am na ci Cheikh Mahamadul Basir cofeel gu ko ëpp mbooleem ku jege sëñ Abdourahmane te xam ko xam nga loolu amut ci moom sago bëggut a dégg ci moom dara lu weesu jàmm lépp lu mu jàpp ne luy defar mbirum sëñ Basiru la du ko ca xaar te du soxla it ma yëg ko dem naa ba ci genn kilifa gu mag ma jot ko téléphone waaye mosuma koo gis mu ne ma sëñ Abdourahmane day na nga ko jàpp baax te fonk ko ndax ñëw na ba fii ci man ndax day sama wëllëre na ko sëñ Basiru moom sëñ Abdou Khadir laa bëgg nga ñaanal ko te kooku bu ma ko tuddoon ñëpp xam ko te sëñ Abdourahmane mii waxuma loola yàllaa dem rek may def ba daje kooku ci téléphone mu nettali ma loolu te loolu kenn mënu koo fay rakkam yëpp itam mu leen di soññ di leen jox ndigal ñuy ànd ak moom ci liggéey bi kon daal deseelu ko dara lu dul ak ñaan ndax cant gi moom làmmiñ wi lott na ci wax ko xanaa di la ñaanal ci barkeb sëñ Touba yàlla na la sëñ Touba fayal boppam te nangul la sa jëf te mottali sa yéene di nuyu ñi fi teew ñëpp sa doom Serigne Saliou maa ngi lay seereel ab taxawaayam ci man ndax yónnee na fi jëf ju baree baree ba te tey jii mi ngi nii toog xam naa loole da ko doon ci yéen rek ak waajuram muy tab gi ak yéene ju yaatu ji sëñ Abdou Lahad Ka mii ni ma ko waxe woon ci biir rek Serigne Sidi moom Cheikh Abdou Lahad ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yàgg na ci la ko boolee ak moom ndigal lam ko joxoon it yaakaar naa ne boobaak léegi ëpp na fukki at ak juróom lam ko waxoon mooy lépp loo xam ne Basiru wax na la ko jërut nga di ma ci tàggu jërut nga di ma ko yëgal lépp lu mu la wax rek na nga ko def loolu yàgg na fukki at ak juróom jàpp juróom benn mat na ko
2008 la woon ba nëgëni. booba ba nëgëni nag mi ngi lay seeral ne mi ngi koy sàmm. 2016. kendal googu ko sëñ Sidi di ganale ci këram at mu jot. ba takkusaan jotee. da koo woo ko. jël loxom bo téye. daal di ko ne boole googee ma leen waxal nag laay yeesalaat tey jii. ndax man kat sama mbir amut luy nëbbutu lu ma nekk dama naan ca fàng. moo tax lépp lu ma la ko digale woon. lépp lu la sëñ Basiru wax. jërut nga di ma ko yëgal. te jërut nga di ma ca tàggu. noonu rek la koy defee Mbàkke. sëñ Soy bu Siise mii moom sëñ Mor Mbay Siise. moom itam yàlla def na. waaye juram ni mu demee ci yoon wi ñëpp xam nañ ko. waaye ci jamonoy Sëriñ Saaliw it muy wëllëree mu yàgg mu sàmm ko ba nëgëni. maa ngi fàttaliku ajjuma ji fi sëñ Saaliw bàyyi ko. ca alxames di ko jëkk. muy ca démb sa rek. ma jot ko téléphone. nee na moom Sëriñ Son bi mii moo ko mujj a jottali wooteeb sëñ Saaliw. ne ko Sëriñ Saaliw de yónni woon na laat gay ci yow. démb ci àllarba ji. mu di la woolu. far fekk nga nekk Ndakaaru. daanaka bi may agsi ak bi sëñ bi demee ëppul juróom benn waxtu. kon këllëre googee daal laay sàmm sama digg ak moom ba nëgëni. nee na mi ngi sant ñëpp ndax jotaay bi yàgg na. di nuyu sëñ Moustapha Mbaye sama nijaay. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شر وسنا أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شر وسنا خاطبت في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهاجر وفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائق مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماح الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم يا ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله